di julli ci moom daiman kon nag itam mu mel ni guddi bi dafa mel ni yërmande yàlla mu ngi wàcc maanaam ñu ngi ci taw bi léegi nag ñu yemale foofu am ay kàddu yoo xamante ne rek ñu eggale ko daanaka ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñu njëkkee ci ñoom Thierno Yahya Thierno Salif yi ñu doon yëkkati léegi yal na yàlla fayal ñu leen imam Babacar Silla yi tamit waxtaan bi ñu defal macha allah yal na yàlla fay la yal na yàlla yokku la lépp yi tamit rafet na ñi ci jël yëkkati ay woy tamit def ci ay amdaax tagg yonent sallallahu alayhi wasallam lépp macha allah yal na yàlla fayal ñu leen suñu diggante ak yéen fii seen bërëb la nekkoo leen fi ay gan niñ fi amee cër noon ngeen fi amee cër kon nag itam ñu ngi leen gën a dénk suñuy bopp ñu dénkuwante ndax saa yu ngeen ñëwee rek muy gën a baax di gën a rafet yàlla na yàlla fay leen ñu wax ni tamit li fi ne am na ñoo xamante ne fii la ñu dëkk waaye am na ñu bëri ñoo xamante ne jógee nañu fu sori ñuy jóge ba Fuuta ñuy jóge ba nga xamante ne sori na ay 50 ak ba ay Mboro ñuy jóge foofu daal di ñëw kon nag it sant nañ ñëpp gërëm ñëpp waa Fuuta yi tamit ñu ñëw ak seen délégation boo xamante ne indaale nañu ay bagages yu bëri pour ndimbal ci wàllu guddi bi li nekk ci gox bi nag xamante ne imam Babacar Sylla junj na ko mun nañu wax ni rek ku nekk def nga ci sa am-am def nga ci sa alal nekkul murit nekkul tijaan nekkul beneen tariqa beneen kenn ku nekk rek def nga ci sa cër ñu beral tamit ak cant ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk yi nga xamante ne dañuy jàppale at bu nekk ci wàllu gàmm gi nga xamante ne dañuy jóge ci seen rajo yi bu ñu ñëwee jël waxtaan yi jël filmer ko waaye tamit ñun buñ ci paree ñoom dañuy continuer ci seen rajo yi daal di def yi tamit la nga xam toujours ñu koy gën a yaatal foofu kon nag yi tamit yal na yàlla fay leen yal na yàlla dafa leen yokkute mooy Alassane Sow ak ci Umar Doro Kume ak Hamad Sow sant nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn li ci des itam waaw li ci des tamit am nañu suñu ay gan yoo xamante ne ay shérif lañu waaw ñu sàkku ci tant bi ñu jàppale suñu shérif yi kenn ku nekk nga am loo barkeeloo si joxe hadiya comme ñu ngi nekk ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko màggal ay sëtam nekk ci biir tant bi sàkku nañu lépp képp ku nekk ci biir tant bi rek ñu barkeeloo indi dajale hadiya yi ñi nga xamante ne am nañu kii bi rek ñu daal di tàllal seeni mbaxana yi kon nag bandiraaɓe ñu ngi wax ni sànq suñu soxna si suñu jigéen bi di Adja Socé Ba daf ci yónnee woon xale yi mu am lu mu indi moom participation ci gàmmu gi moom Adja Socé Ba comme indi na ko ci taaba daf ko yóbbante ñu wax ko pour mu xam ni yóbbantem bi agsi na kon koreji on jarama no feewi onon ɗacca haqqe oɗon jafne eɗen mbiya mawludu o waɗama hawri kadi e ndeɗo yurmede waɗi ƴiwonde e jii ndiyam nena tello kono noon hattadey fofof ko yettude Allah saabu jimɗi ɗi jimama bandiraɓe sernaɓe hettunoɓe e jimri ndi ɓe mbaɗi ha moƴƴi ɓe mbaɗɗi ɗum kadi e anniyaji maɓɓe laaɓɗi comme no ɓe mbaɗatno yo Allah yoɓmon fofof feewi moƴƴi en mbiya eɗen jetta koreji ɗi ganduɗa ummi ko banggueji goɗɗi gari tawi men e leegal men ngal eɓe mbawno hadde e nokkuji goɗɗi ɗo nokkuji maɓɓe walla ko ɓuuri ɓallade ɓe kono eɗen gandi addiɓe ɗo ko jokkude enɗam addiɓe ɗo kadi ko jeeyede ɗo addiɓe ɗo kadi ko andude ɗo eɓe jogui ɗo gueɗal ɗum ɗon min jii ɗum kadi min beltima hen ha no feewi surtout ɓe ganduɗa ummi ko ha Fuuta gari kadi gaddori balle mumen somin kaali ɗum ɗo min jiiɗi ko sednude ɗum tan enen tawaɓe ɓe koreji men ummiɓe banggue goɗɗi ɗi nde ɓe gari nde ɓe garani juuɗe ɓalo ɓe gaddi balle mabɓe mawɗe kadi ummiɓe nokkuji goɗɗi ɗi ganduɗa ina goɗɗodiri fofof ummima garima notima men ɗo onon foof on jiyama anniyaji moɗon e darde moɗon
yo Allah yoɓ moƴƴere yo Allah okku men kadi wattude ni kadi mo wuuri yo Allah okku men tawede ɗum duuɓi kewɗi eɗen duwono kadi kala mo ganduɗa mana ina joguino hen rafi ina joguino hen haajuji sukaɓe ɓe ganduɗa fotɓe janggude walla fotɓe liggade fof kala haaju yo Allah newnu yo Allah humtu kono nak ko heddi ko e jamma o totten ma taw ceerno Yahya so tawi en tottat bandiraɓe sernaɓe kadi ɓe jokka en jimiɗi ha yesso inchallah julɓe ɓoɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin jiiɗi yewtande on ko fewte nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kono noon ene wayno jamma o hankkadi o mawni min jinno haalde ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam holko addinimo jeeyede arabeɓe holko addimo wonde Quraysi holko addimo wonde Bani Hasim holko addanimo wonde Mouhamadoul Amin holko addinimo jeeyede shérifagal holko addi ahlu beyti holko addani shérifaɓe yettede haydara ɗum noon ko yewtere muɗum ene yaaji saabu inna alhamdulillahi nahmadou nde ɓe mbimo ko bilejo ɓe gaddoy ko Damadul Azzi to Yaman yo ar saframa wonde seyɗani koko mimimo kono nde ɓe joddi nder suuɗo haali kaɗo haala o gayni itti junngo rokki mo wi mi senni Allah ɓoɗa andi an ka nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe mbimo ko sha'ir kadi ɓe gaddanimo ko ɗo Faylu bun Amri on woni sababu Abu Hurayra to naddi l'islam on nde ɓe joddi hawo gayni nde o haali hawo gayni ene andi ɗum ɗo wona cheikh ene andi ɗum ɗo wona sir ene andi ɗum ɗo ko Qur'an kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam noon ko arab o yalti koye Ismaila noon koye Bani Jurhum resno ko ɗon arabagal ngal fuɗɗi arab selluɓe arabeɓe ɓe jeeya ko Yaman kono kanko nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam omo askitino e leñol biyetengol Qurayshi noon fuɗɗi koto biyetenoɗo Fihr bun Malik koɗo Quraysiyankagal fuɗɗi al Fihr bun Malik nde Quraysiyankagal fuɗɗi ɓe jogui doole e nder Makka caggal muɗum haareji mbaɗi golwole mbaɗi ha on saaha buktu nasara yane mabɓe on saaha Makka naɓe ɓe caaki kamɓe Quraysiyankoɓe jalti Makka on saaha ɓe jeehi ha Allah addoye kilab noon ko ɗo Aminata e Abdoullahi jiidi sa wi Abdoullahi mbiya ko ibnu Abdoul Moutalib ibnu Abdou Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab sa wi Aminatu ceerno ɓoɗo yiɗi jokkude kono mato yimɓeɓe kettaki salatu yoɗi hay soko barkinara tan ɗum noon en juulene laaɗo Allah sallllahu alih wa sallam mbaɗi salatu yoɗi assalamu aleykum wa rahmatullah